asalaamaaleykum axlu làmb tey ñu ngi fii kër Balla Gaye Junior alliance Takké mbër ñu ngi lay siyaar. maa ngi leen di fay onze billah bisimilah indi wal yàlla ginnaaw bi ma sante yàlla junni si yonent bi di sant suma ñaari waajur di sant waa Jàmmagën bi ñëpp waaw. waa mbër dañ la doon laaj pourquoi Takké. pourquoi Takké toog waxtaanaat suñuy biir rek am sumay mag sumay kilifa ñu waxtaan si ñu ne ma foog Balla Gaye Junior bi ñu dindi ko teg ko fee nga indi Takké quoi loolu moo waral loolu it man it ma déggal leen ànd seeg ñoom loolu kese la quoi. waa mbër léegi gis nañ la nga duggoon ci benn tournoi TNT léegi nga dem ba ci biir am ci ay tolof tolof lan moo waral loolu. li waral loolu sant rek ndax ñun ay xale lañ xëy na bi ma dem écurie Falaye am na ñu ma fa jiitoon xëy na jom ak fula ak fayda bi ma fa wane moo tax ñu amoon ci man yaakaar te amaana tournoi boobu ma duggoon noonu ñu ma fi fekk ñëpp a ma mag comme dem naa ci ba am benn ndam ñu am ci man yaakaar xëy na loolu dama koy sante suñu borom bi quoi xëy na lu waroon jaar la ci suma vie jaar na ci tax na ma gën a xamaat làmb waaw yéena ma ci lu bëree bëri daal ndax làmb bëri ak daanu ñoo am da ngay daan tey suba ñu daan la day toll période boo xamante nag du doon say bis da ngay def lu ne da nga koy daj da ngay entraînement da ngay def lu ne mais du doon sa bis munoo wax a wax ba jël ko mais dañ ciy santaat ñun luñ ciy gën a avancé ñu ngi ciy gën a yeewu comme si sama combat bu mujj bi rek laa ko mën a jàngatee li ma indi maanaam daaw ma ko sax bëree di gàllaaj jotee samay gaayan dañoo wax man leen sama yoon nekkul ci gàllaaj man xam nga la laa sasoo entraînement lekk naan tëdd te loolu noonu vision boobu ma def noonu bi ma ko defee man dama ci gis changement quoi ndax benn instant làmb ja sama adversaire xalaatoon na ni maak moom duñu yàgg xalaatoon na ni mënul bëre ba temps bi jeex te bëre nañ ba temps bi jeex te ci biir bëre bi duma naa ko te moom ba benn instant mënul dóor loxoom laal ma te bëre nañ ba temps bi jeex mënul dóor loxoom laal ma mais lépp dañ ciy sant rek luñ ciy gën a dem di gën a yeewu waaw mais it maa ngi sant it waa Seras bu baax combat bi passé gis naa niñ ci sonné ak suma waa koñ bi tandem sa Jàmmagën waa gétt gi di sant waa Waalo nag bu baax a baax gis naa ni ñuy sonnee si man di leen xamal ni nag li nekk suñu kanam moo daaxu quoi benn instant te man li doon na li nga xamante ni sama ngëm-ngëm la te am naa ci vision te gëm naa ni dama ci sori te dama ci yegg fu sori ci kàttanu yàlla. waa Balla alliance Takké yow est-ce que pare nga pour dem États-Unis bëre comme li Siteu di bëre MMA bi est-ce que pare nga pour def loolu. ñun pare nañ pour def liggéey la te làmb mooy suñu liggéey duñ gisee leneen wit luñ mën a yëngu pour sport dañuy dem def ko waaw suñu amee lii bi pour dem rek dañ koy def. sa combat bi passé dañoo bëgg nga wax ñu nan nga bëree. combat boobu dama ko pare comme ni ma ko war a pare combat boobu rek laa préparé génn sama kër dem këru jàmbur nekk fa ba combat bi jot ndax combat bi fu ma tolloon la quoi ndax dama toll ci période combat takk soxna adversaire bi ma am nu mu déggante ak man ma xamal ni ko soxna yàqul góor day defar góor biñ dajee ci signature daf ne ma sa tànk yi baaxul te su ma la jàppee di nga xam ni yow lafañ nga quoi benn instant mu ne ko waa baax na mais na la leer ni Balla Gaye Junior bi doon bëre ak Takké bi war a ñëw duñ doon benn di nga am mbégteel ci man ma ne ko waaw mu ne ma waaw ma préparé suma combat waaj ko ni ma ko war a waajee xeex si wit ni ma si war a xeexee làmb ji jot ma ñëw téye suma bopp ñëw taxaw pour xeex fi final ko lu mu doon wax quoi ma taxaw xeex ak moom xam nga xeex neex na trop it mais wit ngay dóor te duñ la dóor dafa neex quoi ci benn instant mais dama ko wan ni moom munul yàlla kese moo mën ma ñëw xeex ak moom man mën naa ni làmb bi suma làmb man maa ko yàq ndax dama topp xeex bi ba mu ëpp mais mën naa duma naa ko te mën naa ko duma ba pare jël ko bëreeg moom daan ko mais instant yooyu maa ngi ak suma xelu xale ma topp xeex bi ba mu ëpp ñu bëre ba temps bi jeex man maa amoon 2 avertissement moom mu am benn avertissement loolu lañ ko joxee ndam loolu it dañ ciy santaat bu baax a baax ndax mënoon dañoo dem bëri ji daanu mais mu gën a métti mais comme si avertissement lañ ñàkkee dañ koy sante yàlla bu baax waaw dem defaru juwaat xoolaat lu ñu manqué ñu dekkaat si. sa digganteeg mbëri ku ci mel ni Mama Lamine ku ci mel ni Siteu ku ci mel ni Abou Ndiassé nan ngay nekkee ak ñoom daal.
ñooñu nu ñuy nekkee mooy que ay Baay Faal lañ noonu laa ko mën a waxee ndax amaana bi ñuy nekk tout tànk ba léegi ñooy ànd mosoo dégg lenn lu ñaaw suma diggante ak ñoom waaw ñoom chaque jour nañ meloon ba ñuy xale ba léegi nii noonu lañ mel kenn amu si wit changé quoi benn instant dund bi ñu doon dund la ñuy dund ba léegi nii ku si nekk loo soxla si sa morom keneen ki ñëwee bugg ko da nga koy jël jox ko ndax loolu lañ yoroo si lañ màggee waaw di ñaanal nag Siteu si li mu dugg nii di ko si ñaanal ndam ndax maanaam exemple la quoi ndax moom Diamaguène la taxawee mais taxawatul pour Diamaguène pour Sénégal la taxaw ndax su amee ndam Sénégal la amal ndam di wax sama mbokku mbëri ñoom ñëpp ñu jàpp si ndax amaana kum si doon wit ñu di noonu la ñuy réagir dañ lay ñaanal soo ñu invité sa bis wit ñun ñu ñëw taaral ko ba mu taaru waaw loolu kese la demee. te tamit yaakaar ngeen ne lii mu sumb ne dina ci am ndam wala du ci am ndam daal. ñun moom am nañ ci yaakaar bu baax ñun lépp lu ñuy dugg dañ ci am yaakaar duñ si amee siiki saako duñ ko jël ndax Siteu ñun yaakaar naa yabee wuñu noonu quoi bay dugg benn affaire di si am xel ñaar wala genre yu mel noonu ngëm-ngëm la te nekk na si moom si deretam la nekk lu mu metti suy ñàkk yàlla moo koy xañ mais du metti ba mu bàyyi daal waaw lépp day ñëw pour firndeel ni Sénégal moo ko tax a jug te drapeau Sénégal la yóbbu ñu nit dañ ko si ñaanal ndam bu baax a baax benn sport yombul benn sport yombul surtout bu muy def nii mais ñun liñ siy ñaan lenn kese la muy ndam dafa war a ibbeeku yeneen mbëri sax dañ ci war a mën a dugg di ci faaxet quoi du moom kese mais si moom lañ koy gisee ñeneen ñi mën a ñeme pour dugg. dañ la doon laaj tamit MMA ban jàngat nga ci am bëre buy suuxal làmb la wala bu koy jëmal ca kanam. pour man nag sport la quoi benn instant comme Siteu dafa nekkoon si làmb war a bëre ay adversaire am nanguñ ko jël moom it mu dem suivre benn action dem di ko defe ji pour man jaadu na ndax du ko yàqal daraam si làmb du si paree day ñëw continuer di dund ak làmbam mais lii day tax promoteurs yi dañuy gën a ñeme ndax dañ leen di wan du dul làmb MMA day ñëw te mbëri dañ fay dem te dañ fay am doole nekk na sport boo xamante ni sponsor yi dañuy ñëw lépp dañuy ñëw daal ndax ñoom efficace nañ ci côté bépp mais comme promoteurs yi léegi dañuy bëgg suuxal làmb te du yoon mën naa ni mbër ku mel ni Balla Gaye ku mel ni Siteu ku mel ni Ama Baldé ak ñeneen pour man du yoon ñuy année balance si làmb lañ nekk mais suñ demee ba genre mbër yooyu di année balance nañ xoolaat suñuy bopp ñu waxtaanaat suñuy biir ñoom it promoteurs yi ñu waxtaanaat seen biir ndax mbër yooyu du mbër yoo xamante ni dañoo war a année balance waaw ñu si mel ne ay ñoom Papa Sow ñoom Yékini Junior ñoom ñëpp du yoon daal man noonu laa ko gisee daal. di nekk ci sa kanam daal lañ lay laaj. man di nekk sama kanam bëri na adversaire yi moo war a bëreel bëri na mais mbër yi dañoo nekk mbër yoo xamante ni ku si tëkku day yaakaar da nga ko pereel wala genre yu mel noonu mais pour man làmb yëfu góor la ku si mel ne mbay guy gi man ak moom làmb la mais amaana soo leen tëkkoo nii da nga leen di gën a may bës te ëpp ñu la tur dàq ñu la bëri ëppale wuñ la ay combat yuñ bëre mais am na ñoo xamante ni seen promoteur dañ leen di utal yoon te ñun utuñu yoon ñun lu ñu am dañ ko faayatal suñu bopp ñun ay booy kese ñu ñëw bay suñu waar ba ñëpp xam ñu si li ñuy liggéey ñun ak ñoom ñëpp ay combat lañ ay Boursine ñoom ñëpp maa ak ñoom làmb la ku si mel ne Tafa Gueye 2 ay Aline Seye ñoom ñëpp làmb la man bàyyiwuma kenn daal man Diamaguène kese laa fi bàyyi mais beneen mbër boo xalaat damay bëri ak yow. waa mbër yi ngay tëkku nii est-ce que diisuñu ci sa kaw. parce que mooy loolu de. ñoo diis nga naan diis lan lañ diis Aline Seye na ñëw bu ñu joxee gratuit ñu bëre ak moom làmb luy yomb baaxul kii dafa jot mu fayoo ko ci làmb isam la ma la wax maye nañ chance ku bëgg a déclencher ñu jox ko moom instant ñu ñoo jël suñu yoonu bopp xam ne tax bees yoon bu bees lu diisul sax baaxul barki maam Seex. kon yéen pare ngeen ci lépp. ku ñëw baax na Aline Seye nag moom ñu nag moom gratuit ba biir yëmbal sax promoteur bi foofu coo jibul dégg nga noonu la demee. kon yow lan ngay wax ci loolu. loolu may wax noonu li mu wax nii lu am la te man sañ-sañ boobu moo nekk si man ay Aline Seye junior ay mbay guy gi ñun ak ñoom ñëpp ay làmb la mais dafa wax lu garaaw léegi nii ndax làmb sama dernier combat yi ma mujjee bëre mën naa rappeler 4 combats xaw ma 5 combats yuñ ma dugal yëpp dañuy am xel ñaar dinaa si génn du ma si génn
mu nekk ay combat yi nga xam ne combat yu métti surtout suma combat ma ak Big Mo dama ciy dugg ñu naan ak yow kii waroo ko jël dafa diis si yow ma ñëw am si ndam ma tourné waat ñu joxaan ma jara mu ëpp ma ñaari yoon teg si mais lépp sañ-sañ la ak ngëm-ngëm ma am ci ndam ñu tourné joxaat ma blindé yu koo xamante ni mën naa ni 5 combats yi nga xam yu daw yëpp yu mujj yëpp daf ko kaaw ñu jox ma daan ko si leen ma tourné joxaat ma Fils de Balla si laa amee tolof mais dafa jot ma bëree ak sumay morom dafa jot mais du it mbër bu ñëw ma bëri ak yow non fan yee Max woo na ma di ma wax ay adversaire ma ne ko Max wax dëgg yàlla adversaire bi war nga ma ko sax rusa wax ndax kii kenn xamu ko man bi ma ko waxee dama ne ko kii kan la man dama bëgg ñu jox ma sumay morom ay ñoom Alioune Seye 2 ñun ñoo bëree ndoom mbapat moom xam na li ma koy wax bu baax a baax mu bëre grand combat ma bëre avant grand combat te instant yi nu ma koy wax nii sax dama koy may bës soxlawu ma ko mais dama xam ne làmb moo ñu boole ñu war a bëre mbay guy gi wit noonu nañ bàyyi ay mbër ñuy tànn dañ leen di tànnal ay mbër nañ jël seeni morom làmb munoo jeexal ay mag ñoom waroon ñu mën a sax ruus di bëre ay mag te seeni morom nekk fi tarki ndaa yu mag a mag yi suñuy bëre ak ñoom day metti day am rigueur Baye Fall yi dañuy ñëw amateurs yi dañuy ñëw ñëpp a koy bàyyi xel nañ ñëw ñu bëre loolu kese la. ci làmb kenn du ma ko wax parce que xam nga la moo tax mooy dama ànd ak moom mu bëre 300 ba lii am kenn du na ko entraîner ci sañ-sañ lay ñàqe ci sañ-sañ lay amee donc mais nag dafa war a jot leen mu xam ko mooy moom doomu waaxe naan la te waaxe naan amul ku fi juddoo xam gàcce moo nag lu mu war a am ci làmb da koy am parce que isam la wax nit ku seetaanul nit yàlla du la seetaan jot nan nag isam la wax Siteu suñu fierté la Abou Ndiassé suñu fierté la Mama Lamine suñu fierté la Mor Diagne bu ñu newoon ku baax gàtt fan du gudd fan dafa jot ci làmb mu fayeeku parce que nit bu am taxawul na la kon moom guddi ñu toll nii làmbam yàlla na gën a oyof parce que tey duñ ne ko entraîner parce que ñun dañoo ànd ak moom 5 heures du matin ànd ak moom fajar kon li ci des mooy maye sens dafa jot Max ngir yàlla lii maa ngi koy wax père Max Mbergane na ko dégg ngir yàlla buñ lay proposé ne la diw xoola koo xam ne suñu nawle la buñ ko daanee dem parce que Mor même bu ko nangoote ñun duñ ko nangu loolu laa koy fan waxe naan moom duñu bàyyi waxe naan ñun lamsaar moo ñu ñor ak mbëru jàmm gën duñu mus a bàyyi ci lu mu nekk ñu ngi ci loolu isam loolu wax yàlla na ko yàlla gën a suturaal waa mbër ñu ngi lay laaj lan ngay wax say fans say mbokk say doomu ndey parce que xaar bi tamit mooy loolu yàgg na torop li ma leen di dénk lenn kese la mbër mu ngi si entraînement yi mu ngi si mais dinaa la xamal ni sama retour daal du yomb lépp lu bees gis nañ ni lu nekk suñu kanam rafet na trop di leen wax ni daal man doomu Diamaguène bi doomu Tandem si bi doomu Waxinaan bi maa leen tàllal suma loxo nañ may fasaaleel di ma ñaanal ndax loolu rek laa am si ñoom te man gëm naa ni suñ ma fasalee barki maam Serap Fall damay dem kenn mënu si dara te ñoom ñu ngi si te gëm naa ni damay avancé si kàttanu suñu borom bi. waaw lii lañ leen indiloon ci Africa Channel waa Balla tamit bëgg naa tamit nga wax ci suñu site bi Africa Channel. Africa Channel mooy suñu télé ñun ndax ku waliyaan ku ne sa dëgg daa tëggul ñun télé bii mooy suñu télé ñun moom lañ gëm ñun deretu Diamaguène mooy daw suñu yaram te du télé bii ñëwee pour doon télé Diamaguène ñun dañ ciy kontaan dañ ciy fierté di ko ñaanal fi télé yu mag yi toll ñoom ñu toll fu ko raw a raw te loolu laay ñaan ci kàttanu suñu borom bi yàlla leen suñu borom bi kàttanal dooleel leen ba affaire yi gën a xéwal bi gën a saawaan baawaan ci côté bépp ba ñëpp yëg ci seen bopp jaa ngeen jëf